ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. ña jébbaloon yàlla ak yoneen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yoneen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñilee ngi bafungu ñilee ngi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñilee ngi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal auzu billahi mina sheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika an yahdurun bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina muhammadin wa alihi wa sahbihi zawina ali wa ali asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki jullit yi safo saa su nekk Jazboul Mouride TV ñoo ngi leen di nuyuwaat gën di nuyoo bu baax te di leen siyaare te jiital nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaanal ko sa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ji tedd yi Sëñ Bamba sa borom doole ko kattan ak man doole ko defal ko tawfeex ñu ko bëggee mu defe ko nii noonu lañ koy ñaanalee maam Cheikh Ibrahima Fall Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Fall Menda moom sa borom gën ko fa yàggal te wéral ko mbooleem digal yi ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe ni mu ko bëggee li ñu ko digal it ñu koy jëfe ni mu ko bëggee waaye ñaan ko suñu yaakaar ji tegal ak Cheikh Fall mu daan tamam Moussa Fall rakkam bi Cheikh Moustapha ak njaboot Sëñ Modou am tegi yëpp ñu ngi koy ñaanal mbooleem murid yi mbooleem jullit yi ku leen yéen a jàmm ñu ngi leen di dalalaat bu baax fi seen jotaay pas-pas di am ajuma bu jot bu 20h jotee fii si Jazboul Mouride TV ñu fas yéene waxtaane saa su nekk waxtaan yu am solo te lépp tënku ci jàngale Maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ko si feggoo saa su nekk rek ak ki nga xamante ni suñu jëwriñ la suñu sëriñ la waaye suñu lépp mooy Baye Serigne Ngom Diwaan ñu ngi lay nuyu bu baax Baye Serigne ñoo la delloo nuyu sëñ Baye a'uuzu bi kalimatillahi taamaati min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi sayyidina muhammad nabiyan wa rasulan wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri hamdan lizil jalali wal ikrami summa salatuhu ma salaami ala rasuli muddatal islami wa ali wa sahbil aqlam ginnaaw ba ñu sant yàlla buur bu tedd ñoo ngi julli ci yonentam bu tedd bi ak waa këram di ñaanal suñu yaakaar teg ëllëg Cheikhuna al Khadim yàlla na yàlla dolli ay ngërëm ak i leeram Serigne Mountakha Bassir xalifatul haam li taifatul muridiyya ayyadahullahu nasara noonu la ñuy ñaanal Serigne Amdi Modou Mbène mi fi toogaay jotaay Cheikh Rafal yàlla yàggal ko wéral ko ak njabootu Cheikh Rafal gépp ñoo ngi nuyu nag tey siyaar mbooleem jullit ak fu ñu mën a ne rawatina murid ak képp koo xam ni day safoo émission bii di Jazboul Mouride lépp loo xamante ni yéene nañ ko fee wax rek yàlla na doon njëriñ mu wesaare ci mbooleem jullit incha allahu rabbi jërëjëf Baye Serigne jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi lay fay bu baax te it di nuyu ñëpp rek te fas yéene ñëw tey waxtaan ci loo xamante ni booba ak léegi mën nañu wax ne bi ñu tàmbalee émission pas-pas ba léegi bis bu jot gars yi laaj waaw dëgg la de waaw muy waxtaane xasida goo xamante ni kuy waxtaane Cheikh Ibrahima Fall bis bu jot faaw Baye Fall yi laaj la ko dëgg la day mel ne seenu mbir la dëgg la ñu bëgg a waxtaane li nga xamante ni mooy Baye Fall yi ak lii nga xamante ni mooy xasida tuxfatu ndeysaan tuxfatu ci loolu lañ bëgg a ñëw tey ci loolu lañ bëgg a dugg dara jaale ko nag maanaam jël ay tegtal bopp ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall dëgg la ndax ñun dañuy faral di def lépp loo xamante ni wax nañ ko dañuy tegtaloo ci ki nga xamante mooy Cheikh ndeysaan ku sëriñ bi mën a tudd nag ak koo mënti doon dañuy xool na nga meloon ni si Cheikh Fall meloon moom bi fi nekkee dëgg la ak li nga xamante ni indi na ko ak li taxawaay bi nga xam taxawee na ko moo tax tey ñu indi leen xasida gi bëgg see waxtaan ndeysaan Baye Serigne Ngom xam naa ñu bari moom bi yoon dinañ la neexal ndax yàgg nañ koo wër dëgg la yàgg nañu ko waaye yàgg nañu see soññ waaye tey la ko suñu borom dogal dëgg la kañ xam naa balaa ñoo ñëw nag ci dëgg-dëgg xasida gi maanaam li si sëriñ bi wax ak yu demee noonu
bëgg nañ d'abord xam li coiffé xaside gi dëgg la loolu daal lañ bëggoon nga ñëw si ba noppi balaa ñoo jàll ci li nga xamante ni moo nekk ci biir xaside ndeysaan dëgg la kañ jërëjëf ni nga ko waxee rek moom moo am solo ndax ñun murit sunu dalil waaw murit yëpp mooy Cheikh Rafal xam nga yàlla dani ataani allahu baabahu waaw ataani allahu baabahu boobu Sëñ Tuubaa wax daanaka mooy Cheikh Rafal mooy buntu bi Sëñ Tuubaa doon saako te yàlla jox ko kon murit buy dox ci rawatina ci yoonu murit maanaam na def référence am muy Cheikh Rafal bu ko defee rek maanaam du jàll ca ñàll wax day jaar ca yoon ba ca dëgg yoon ba léegi nag xasida gii ñu bëgg a waxtaane li ñuy njëkk a leeral mooy lan mooy xasida waaw ndax xasida Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ñi fi njëkkoon a ñëw doon taalif bari nañ waaye ñaar nag lañ ci ciblé woon wax ni ñoo dàqoon tagg yonante bi ngir lan seen waye ay secret ki leer la lamboo mooy Kaabun wa Hasaan wal Busayri xatbaron wa kullun sirrun nuur wa asraar kon Kaab ak Hasaan ak Busayri Kaab moom fekkee na jamono yonante bi tagg na yonante bi yonante bi jël addiya manto di ko solal Hasaan ginnaaw gi la am Busayri it ginnaawaat gi kon ñett ñi daal la ci ciblé woon moom nag mu ni fii matihi jaawasu Kaxban wa Hasaana jéggi naa Kaab ci liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak Hasaan kon Busayri sax tuddaale wu ko fa kon moom maanaam li gaay naan maanaam le meilleur des serviteurs kon moom la moom Sëñ Tuubaa léegi nag xasida yi da ciy def répartition yi bëri tey nag ñu tànn ci benn boo xam ni xasida ak duwaawu la te yonent bi wax ni ad duwaawu maqul ibada ñaan mooy yuqu jaamu yàlla ad duwaawu silawul mumin ñaan mooy ngannaayu jullit waaw te it sëñ Basiiru la mu waxoon Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke ku bëgg yàlla nangul la say ñaan nooy def mu ni da ngay ñaan ci luñ nangoo da ngay ñaan ci luñ nangu sëñ Basiiru laaj ko ne Mbàkke ci luñ nangu mu dee ni da koy waxee alxuraan ak ay awraat ak yooyu mu ni ko sama xasida yi sama mbind mi waaw habiltali li assasine li bal sasin mu nabbian fi saaka xamal assasine ci nuuru daara ni assasine mooy ba Sëñ Tuubaa di sos yoonu murid atum 1883 ba à nos jours moo ngi taalif ay xasida ak ñam koy taalifanteel ba tey nee na yàlla nangu na lépp yaa man jëmi xidda mi taxa balaa sama liggéey bépp yàlla nangu na ko kon gis nga ko Muhammadun man ba jalaa xasaayid ba salim yonante bi nga mooy cappaacoli màggal na sama xasida moo bind te yóbbu na ko ca yàlla tamponné ko xasida yooyu malaaka yi yóbbu ko aras ak kursi ba ca biir àjjana xam ni malaaka yi ak ur ay ni moom la ñu wayantoo foofu léegi xasida gi nag xasida ñaan la muy benn ñaareel bi rajas la ko def urjuusatan xaabidatan lillahi ma kitaab rasulillahi comme na nga ko wax ci maraaxib waaye ci xasida yëpp nag nee na sama xasida rajas yi day jaamu yàlla di liggéey rasulillahi di liggéey alxuraan kon tufaatu koy jàng yaa ngi liggéeyal yàlla liggéey gu wër ak rasulillahi di liggéeyal alxuraan nit nag mën naa bañ a doon murit nga jox ko mu rejeté ko waaye ñàkk xam ay na day jar nag ñoom ñu leen di xamal ngir ñu xam li ci Sëñ Tuubaa ci contenu bi taggu ci boppam sargalu ci boppam waaye yàlla ak i yonante bi maanaam la ciy tudd ak alxuraan léegi nag tuxfata li muy tekki mooy kadoog gaayu loro gaa yi nga xam ni comme ni nga ko tuddee fële rek ci tuxfat awwaaxu maanaam ñi nga xam ne dañoo jaamu yàlla ba loro ñàkk cër amatuñ ca yaakaaruñ lenn Sëñ Tuubaa defal leen xasidi gi sëriñ Suhaybu nee na tuxfatu bu fekkee yàlla dogal na nit ki nga xamante ne dafa amoon cër ca yàlla lu mat juróom-ñaar fukki wëli 70 ñu ñàkk si ñu dégaraate leen doonatuñ dara ci maanaam nguuru suñu borom bi ñu ñëw ci barab bu ñuy jàngee tuxfatu jàppante ay loxo bu tuxfatu yi jeex ñu leen di delloo seen i daraja kon gis nga ko kon li ñu tekki mooy kadoog ñu lor fii tawasul bi asmaal fadlin ci liwaaw mooy ñaan ci turu gaa yi nga xam ne yàlla da leen a favoriser da leen a gënal da cay jël tudd ci ay gaa yi yaa nga xamante ni yàlla da leen a gërëm dañoo am yërmande suñu borom ak tawféexam muy ñaan ci seen daraja te dañoo wax ni ba muy taalif xasida gi turu ki mu tudd rek danañ ko man de am naa ci lislaam daraja sàngam lii de joxal ma ko képp kuy jàng xasida gi moo tax tufaat koy jàng sax daraja xanaa yomal xiyam sëñ mu ndaxaa nen fii lañ koy topp ëllëg yomal xiyam lañ lay teppil sa daraja wan la ko waaye doo ko xamee fii ci àdduna léegi nag moom xuruuf ya ak bayit ya ak tomb ya ak maas ya la ñuy ñëw ba pare kon wax nañ la rajas la léegi nag moom boo xoolee bayit ya mooy nekk 58 moo jàpp yaa muhi mooy kuy dundal koo xamante ni day dundal tur yàlla boo xam tey jii képp ku koy jàng mën ngaa dund loo soob ba heure bu la soob yàlla door laa faat te secret boobu su Seera Faal yàlla da koo joxoon ba moo ko bàyyi faal yi da leen daan defal ñuy gudd fan ba mujj gi dañ naan Seera Faal dafay jóge ñuy yëpp ñoom di xëlwat di ñaan yàlla dee ndax doyul dund bëri woon na ci mag ñi bu ñu doon lim duñ fi jóg kon ñu tu fot nag day def loolu kon yaa muhi la léegi nag boo xoolee yaa muhi googu 58 boo ko jëloon darbu ko par 3 da ngay am 174 moo jàpp yaa xayu yaa xëyum kon tu fotu am waali dunya la boo ko Sëñ Tuubaa di bind wërsëgu àdduna yëpp daa ñëw jébbalu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa xool ko yërëm ko xam ni man lii taxumaa jóg mu barkeel tu fotu 58 bayit waaye damay faral di wax ne bu defoon tu fotu 174 bayit dinañu murit dañu luxus waaye daal kon dëxëñ na ko daal dëxëñ na ko ci biir ndax Seera Faal dafa ni tu fotul mutadarayin képp koo xam ne jàng nga ci ñett àdduna lu ci waaye di sàkku yow moom da nga ko am bu koy ñàkkiit yow di nga ko am ba ak yomal xew gën jëm ëllëg kon gis nga ko léegi nag xasida rajas la 58 bayit la waaye xuruf ya
1947 la te moo jàpp astaghfirullah foofu ngay jógee ni li bàyyi njëkk a jóg waxoon ni tuxfatu képp ku ko mokkal ñu damm sa xalima bàkkaar loolu day dëgg ku ko mokkal ñu damm sa xalima bàkkaar moo taxoon suñu Cheikh Fall Baye góor bëggoon ñëpp mokkal ko mu teg ci ab yat nag wax ni ku ko mokkalul da ngay góor da ngaa mel ni góor bu xarafalul boobu daa bëggoon soññu gaa yi ngir ñu mokkal ndax ku ko mokkal ñu damm sa xalima bàkkaar ndax xuruf ya 1947 la jàpp astaghfirullah kon xasida Sëñ Tuubaa bu ne sama xasida mooy sama karamatu xat yët yi ay maanaam xasaayid yi min mu'jizatil muntaxa sama xasida daa bokk ci kéemtaan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon loolu day dëgg di nga firi nii saayit waaye baatin bi mooy gën a garaaw wax naa la 58 béy la ma ni la waat xuruf yi rek 1947 la léegi nga jógee foofu nga ñëw ci xuruf yi am nga ñëw ci tomb yi ak maska yi boo ñëwee ci maska yi ñeenti maasam fatta kasra damma sugoon ak tanwiinu kasra am na ak bu damma ak bu sugoon léegi nag maska fatta yi boo xoolee am na ci 691 te 691 daa am lu mu jàpp turu yàlla yi asmaa husna yi turu kasra maanaam maska kasra ñëw na ci biir xasida gi 465 maska damma ñëw ci 128 moom ñëpp xam nañ ko boo jëloon les noms de Dieu muy 100 yi jël xurufu maanaam tuubaa jëmmum ji adat ko da lay jox lim boobu 128 léegi boo jëlee sukkoon maanaam 271 la 271 moom ñëpp xam nañ lim jàpp boo jëlee yaa karim 270 la boo ci moyen 1 boo ci yokkee 1 moo lay jox 271 kon yow ko tanwiinu fàtta 9 la tanwiinu kasra 27 la yaa ngi dégg sabdi yi 142 la yi nga xamante ni maanaam xuruf yi nga xam ni kenn maasu ko kenn tomb ko def ko dara moom 507 la kon yii mooy historique bu xasida gi maanaam ci maska yeeg maanaam bay de nam tolloog xuruf ya nam toll kon lii daal lañ doon ubbee pour leeral ko wax nañ la ni ay wëlli waxuma ko am bàkkaar taxumaa jóg waaye ku amoon daraja wala ñu amoon daraja ca yàlla ñàkk ko bu ñu jànge bu ñu fekkee fi ñu jàngee tuxfatu ñu delloo leen seen daraja loolu suñ sama mbàkki ko waaw kon nekk na loo xamante ni lu am solo kon mën nañu wax ni daal kuñ dégradé moom boo jàngee tuxfatu mën ngaa rafet njort ne moom dañ la gradé waat jeex na xam naa nag dañuy daal di jàll ci li nga xamante ni mooy yàqu li nga xam mooy xasida gi bëgg nañ ndax am na loo tudd sànq muy ay tur yoo xamante ni sëriñ bi daf leen a tudd waaw muy gaa yu baax yi nga xamante ni mën nañ cee lim yonent yi mën nañ cee lim ñi nga xamante ni mooy saxaaba yi mën nañ cee lim tamit njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna yi wala ñi nga xamante ni mooy doom yi wala sax malaayka yi ñëpp sëriñ Bamba bind na leen si xasida gi maanaam woo na leen ci te dafa am sànq loo wax nga ni kum ci wax rek bu agsee si yow da nga ñëw nga ne ko lii laa am ci mbir mi waaw lii laa am ci lislaam léegi nag damaa bëgg ñu ñëw étape par étape dëgg la ñi nga xamante ni ñoom la si sëriñ bi njëkk a woo dëgg la ñooy ñan dëgg la waaw ñi ci njëkk a woo nag mooy maanaam ulul azmi mooy juróomi yonent yi gën te mooy Muhammad Ibrahima Moussa Isa Nuhin juróomi yi ñoo gën ci yonent yi moom la ci njëkk a indi léegi nag xasida gi daa am turandoo xasida gi comme ni nga xamante ni Bisri ak Jaalibatul Maraaxib dañoo doon ay seex Mamor Jaar ak Sëñ Tuubaa doon ay seex noonu lañ ko mën a waxee waaye xasida gi daa am beneen xasida gum dural te bokk lépp turiyaat yëpp ñëw ca ñaani wuti muy Jaalibatul Masala ñoom ñaar ñoo bokk lépp ñoom ñaar Jaalibatul Masala nag moo gën a jafe bii Jaalibatul Masala fi neen bisu xasida yi ngay gis gars yi di ko muul di ko wecce waaye bëriwul ci marché bi waaw ñoom ñaar dañoo dural léeg-léeg nga gis ku koy jàng isu tarixe di ko daaj nga dem tuxfat lay jàng boo ci àndee sax dañoo juum yow dañoo dural ay tur yooyu ñëw waaye nag bokkuñ ay ñaan bu ne rek at bu ne rek day am dara te bii moo jiitu bii ay 1800 nangam la ko bind avant yoonu murit moom moo jiitu de 1880 nangam te moom walla Mbàkke Xewar di jaay moo tax mu bind ko sëñ bu soobe moo sàkk ci moom ngir mu taalif ko si ndii di maam jaara way juróom bu jigéen mama sowaalo moo sàkk ngir mu def xasida mu ñaanal way juróom bu jigéen def ko xasida taarix yooyu day mat ki koy jàng di ko xam comprendre kon bii moo jiitu xasida bokk na ci jiitu xasida yi mu tëggaat nag Jaalibatul Masala bi ma lay wax léegi nag xasida gi Abdou Xaadir Jilaan daa defoon ab téere wax ni kuy ñaan te bëgg yàlla ñaan nangu sa ñaan premièrement li nga def mooy da ngay sant yàlla julli ci yonent bi ñaan ci daraja ay gaa yu baax door ko tëjee julli ci yonent bi xasida gi noonu la ko defee xam ni alhamdulilah wa salaam abada alallazi bi lana xuda abada sayyidina Muhammad wal ali wa sahbi sayyidina wali wali xam nga sant ko ak julli waaye xoola ba muy jeex ñaan ci daraja gaa yu bare waaye ba muy jeex daa julli ci yonent bi waxtu bina wa xawina wa kullana wa hablana al khudnal khidam rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi ajri kulli muslimin daa julli ba pare ñaanal julli nag tëjee ko comprendre léegi dafa ni alhamdulillahi wa salla abada alallazi bihi lana xuda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi sayyidina walil wali maa ngi sant yàlla ba faw tey julli ci yonante bi ba faw yonante bi nga xam ne ci darajaam la ñu yàlla génnee ci réer yóbbu ci njub wa wajadaka daalan faxadee moo tax Seex Faal daana wax naan firi alxuraan lu
lii dansé ci àdduna moo la gën a dansé waaw bopp boo xamante ni fañ koy léttee fekk kooku bu demee ba rab waru ko firi létt mag gone bi ko firi jeex na xam nga lu waral loolu gars yi damay dégg ci télé bi bu koor jotee ñu naan wa wajadaka daalan fahdaa yonante bi dañoo fekk mu réer ñu gindi ko réer a ngoog dafa fekk waa Màkka Xuraysi gars yi réer moom yàlla jox ko njub mu jubal leen comme la suñ ci waxoon suñ mot dem ni ko mot dem tafsir alquran ba mu firi ko ba pare mu indi ak kaamil bi benn aaya ko ci yitteel mu ni ko faf alul xayra laxalam tuflihuun noo koy firee mu ni ko am Mbàkke boo ñu ci dimbalee ñu jël mu ni ko waxal rek ni ko déggee mu ni faf alu na ngeen jëf alxayra yiw laxalam tuflihuun ngir ngeen texe sëñ Tuubaa ne ko nduru na ko waaye doonu ko sëñ Tuubaa ne ko sax borom ñi la ma ko firi leen mot dem mu ni ko faf alu jël ko mu jël ko muy juróom-ñaari araf mu ni ko sa juróom-ñaari cëri na nga ci jëfee mu ni ko jëlal xayra mu jël xayra mu juróomi araf mu ni juróomi julli yi nga ciy jëf boo ko defee di nga am texe lu jafe ngoog juróom-ñaari cëri mu sama yàlla nga ciy julli texe moo tax ànd ak seen rafal daa gën a wóor kon ñun suñ julli leer nañu ñun suñ cër yi mënuñ cee sàmm benn kon nag joxe addi ak bëgg see rafal te fu mu woote ñu ceñax jëm fa moo ëpp ñun sax ku ñu ko kon moo ngi sant yàlla tey julli ci yonent bi door tudd turam nañ Seydina Muhammad wal ali wasaw Seydina wali wali yonent boobu xéwal ak mucc yàlla nekk ci moom ak ñooñam ak i saxaabaam saxaaba yi nga xam ñooy borom may yi ñooy borom ndomb ak tànk yi mu ni nag mu door a ñëw nag ci jóge na ci sant ak julli ci yonent bi nag mu door a ñëw nag ci nag li ko tax a jóg mu ni haasa yëgal wa inni yawma zu tawassuli lahu bi asmaa sawi tafadduli mu ni tey yëgal ni borom li waaw la li waaw mooy damay ñaan ci darajey turu gaa yi am ngëneel yii ci biir xasida gi mu ni fa xultu yaa xaribu yaa mujibu salli ala lazi bi tujibu mu ni wax naa yow yàlla mi nga xam ne yaa jege yow yàlla mi nga xam ne yaay nangu ñaan na nga dolli xéwal ka nga xamante ni ci darajaam nga ma wuyoo nga nangu sama ñaan bihi tujibu xam nga moom dañ ko nangul ci dara yonent bi waaye ak kii jàng xasida bi waqbal bihi nasmi haza ya karim wa hab liman bihi yunaaj maa yorum yow yàlla nangu nga sama way bii ci daraja yi yonent bi yow mi nga xam ne yaa karim yaay ku tedd ji wa hab liman bihi yunaaj maa yorum waaye nag kuy jàng xasida bi lu muy déyaaleeg boromam mooy lu mu ciy fëglu lu mu ci bëgg defal ko maa yorum lépp lu muy sàkku ni la ko tàmbalee ba pare li nag ku la ko wax war ngaa sant te gën a góorgóorlu lii mooy lan koo xamante ni dala yóbbu Gambie te waa ji mosoon na laa yóbbu Amérique bu la ko diggee war nga ko gëm yàlla nangul na ma kuy jàng xasida nag may ko maa yuróom la muy sàkk kon nag mu door a ñëw ci ñaani nag léegi nag kii jàng xasida nag di fuglu nag bay dii muy wax mu ni daa njëkk lu tax nag mu mujjeelee ci yonante bi daa bëgg mujjee ci moom jullee ci moom moo tax mu defee ko noonu mu ni le doyen la njëkk a ñëw rabbi bi nuuhin wa ibrahima lixfir sunu wak fi ni rajima yow sunu borom ci daraje nuuhin ak ibrahima kii jàng tuxfatu lii bii damir gi du demee Sëñ Tuubaa waaye ci kuy jàng xasida gi xam nga boo ne lii da nga naan ñeel ma moo tax moo ne lixfir zunubi wa kini rajima mën sëñ doom mi jàng tuxfatu ci daraje nuuhin ak ibrahima jéggal ma sama bàkkaar yëpp defal ma ko laafa général ba pare nag wa fi ni rajima fegal ma saytaane xam nga saytaane boo tuubee bañ jéggal la say bàkkaar mën naa ñëw duggaat la mu ni nag da nga koy jéggal waaye saytaan nag da nga koy dàq mel ne xaj buñ dàq du fi ñëwati mu dem yoonam ba mu jógee ci ñaar ñi nag mu ñëw ci Moussa ak Isa mu ni wa kun bi Moussa bi jaa Isa waa xëy ni dunya xura buusa yow yàlla ci darajey Moussa ak ci darajey Isa nag ma nekkal kun nag moom yàllaa ko yor jox na ko Sëñ Tuubaa yaquudu lii kun fa yakunu haaji yaquudu lii kun fa yakunu minka mu ni waa xëy ni dunya xura buusa na nga fegal kii jàng tuxfatu àdduna ak alaaxira lan buusa indi na fi ñaar turu saytaane waxoon na fi rajima waxoon na fi buusa yëpp ay turu iblis la saytaane mu door a jeexalee nag ci cappaacoli mu ni wa fi muhammadin rasulillahi alayhi xayri salatullahi ci daraja yonent yàlla Muhammad nag moom mi nga am xéwal ak mucc yàlla nekk ci moom mi cappaacoli summa alayhim li yaxab imana xat sahabal islam ixsaana mayel ki jàng tuxfatu nag ñett yi mooy iman islam ak ixsaan mooy tawxiid fiq ak tasawuf te yii ku ko am saxaadatan moo cay tegu texe mais sëñ bi si xasida gi kon moom ku tàmbalee ñaan la moom daa tàmbali xasida gi ba mu santee yàlla rek julli ci yonent rek la dugg ci ñaani nag waaye ñaani nag day ànd ak nag kenn ku ci ne la yàlla joxoon yow yooyu nga ko laabire jox ko ni ko nag ki jàng xasida gii taxalal ma ko rangaay maanaam rangalal ma ko loolu Sëñ Tuubaa jël xalimaam comme na mu ko defoon ci ba muy sëgg ba muy bind asmaahul badrin ca Louga jëm Ndar ku muy tàgg danaan Bilal danaan ko maay Bilal doomu diw ak diw daraja jii ma jëlee ci xare jox naa la ko jébbal naa ci yow mu ni wasuxri daakay topp ko ba xasida leen wax moo tax Alaaji Malick Si moo bindoon leetar nuyu ko am ndaw ñëwoon ci moom ba mu ko nuyoo moo def xasida asmaul maanaam bind turu axlu badrin yëpp ba mu jeex 300 ni ko na nga ko jox dama am ci ñoom ñeewante te yàlla bu ko dara faagagal ba ko Sëñ Tuubaa jotee Sëñ Tuubaa it ci la ni moom de bëggam ak cofeelam ci man dara ump ma waaye de xamul ni gars yi de tarbiye naa leen ba ñoom ñoo ngi jàkkaarloog man nii bu ma leen waxoon ñu roy tubaab bi ñu faagaagal ñëpp te li ma bëgg du ma kon fa wattu amri li ma ko umri maa xali badri bilam tiraay daa da cee teg inni aqulu wala yamilu li man yosul maal jiraay axlu badri danoo joyal seen biir ànd ak man ba foofu sama xalifa bu fi ne ñoom ñoo lay sécurité axlu badri
Cheikh Sidi Moutar mos na koo wax sécurité yi di dóor nit ñi ak jàpp mu ni déedéet yéen du garde doolee ma garde de man ñi may garde nit du ci teg bëtam boobu loolu lañ doon junj bu jógut mu door a jóge ci maanaam ñooñu nga xamante ñooy ulul asmi ci yonent yi mu door a ñëw nag ci ñeenti saxaaba yi nga xam ñoo toog xalifa toftal ci 6 yi boo leen boole muy 10 te ñooy 10 yi njëkk a dugg àjjana te Sëñ Tuubaa wax ni ca maraaxib wa basiranna bil hasratil mubasara xoolal loolu yàlla ci man lay bégalee 10 saxaaba yi dugg àjjana kon foofu nga yemee sa xel mu rafet xam ni kon dëgg de Sëñ Tuubaa dàq àjjana ndax gaa yi àjjana leen taxoon jóg Sëñ Tuubaa ni yàlla ci man lay bégalee 10 saxaaba yi njëkk a dugg àjjana 10 saxaaba yooyu nag Ababacar Omar Ousmane Aliou Talha Zubayri Saxdin Saxid Abdourahman ibnu Xawfi noonu la ko tegaloo Abu Ubaydata noonu la ko tegoo ba daanaka ba mu jeex ba mu mat fukk ñii ñoo njëkk a dugg àjjana léegi nag mu ñëw ci seen daraja nag di ci ñaan wax ni bi xurmati siddiqi wal faaruqi julliya bil ixlaasi wa tawfiqi ci warmak Ababacar Sadiq ak Faaruq mooy Omar na nga may kii jàng na nga ko tabe la waxul kii de may ay ñaanu yërëmtalu de julliya al ixlaas tabe mooy jox lépp jox ko sell gam doy mooy ki jàng tuxar wa tawfiq ak tawfiq tuxar ku koy jàng dépense di la të nga ciy ñoddi dara aajo ji të war ngaa xoolaat sa bopp julliya bil ixlaas wa tawfiq ndax day sellal nit te ku sellal am tawfiq moo tax mu tegalee ko noonu mu door a ñëw nag ci Ousmane ak Aliou mu ne bi yàq Ousmane aqi nóoree ni wa bi ali walidi sibtay nii ci daraja Ousmane moom mi nga xam mooy nóoree ni yonent da ko may doomam mu wàcc liggéey mu mayaat ko doomam mu ne ko mu atoon beneen jox la moo tax ñu koy tuddee nóoree nii moom la gaa yi faagaagaloon faagaal gu yaatu gaaw këram tammun alat daari oxo sa baaru 49 jours ca raay nga xamante ni boo demee ci gis mu nee na Seydina mu jàmmaloo Ousmane man xat kataloo waxu yi san yu rattiloo kitaab muxtaxsami bañ koy rey waa ji Seydina Ousmane dañu ko yàlla na la yàlla rey pattal la gumbal la laggal la rey la yóbbu la safara te loolu lépp dal waa ji mu dem safara ba mu jëlee jaasi ga gor ko ci baat bi deret gi dafa sabbal dal ci fa sa yakfikumullah waxu samin alim suratul baqara kon yow comme ñoom ñii dañuy tudd seen tur rek jàll waaye nañ def waxtaan ci ñoom insha allah ci darajay Ousmane ak Aliou moom mi nga xamante ne moom Aliou mooy bàyyi Assane ak Ousseynou comme yaa boo ko bindee ñaari tomb yooyu di ci ne wala taa ñaari tomb yooyu di ci ne yonente bi nee na Assane ak Ousseynou sama ñaari sëti baax yi dañoo mel ni ñaari yooyu ci man daa mel ni taa ak yaa ñaari tomb yoo ci ànd nee na ñooy ñaari sama ñaari gët sama ñaari parfum ba mu tuddee ñoom ñaar rek ba pare daa ñaan ci ñoom Aliou ak Ousmane habliya fi dunyaaya maa uxraaya kenn nit la ñaanu daa ñaan ñaari nit moo tax mu ni waxul dunyaa kese de dunyaaya maa uxraaya xab na nga may li ñaan ma fi dunyaaya ci adduna yi da ko def ñaari adduna maa uxraaya nag sa àllaaxira kon bàyyi benn ñett yi nag la ciy ñaan an nuural leer may ma ko adduna ak àllaaxira wal xuluwaat yëkkateeku daraja wal masaaya ak may te lii nekkul moom mi koy ñaan kese waaye ak kuy jàng xasida bi ak ku dul murit bu jàngee xasida day am lii yàlla da koy defal tey ëllëg bala moo dee teg ci loxoom ëllëg it bu demee taxaw ci tànkam moom diñ ko ñaan nii te boo jëlee masaaya gi mu ñaan masaaya mooy ay may seerafal leen ku bëgg masaaya da ngay bàyyi rasaaya te looloo li logique masaaya gii miim 40 la rasayin 7 la alif 1 yaa 10 boo ko boolee ak alif gëta mujj 1 boo ko boolee lépp day nekk 50 mooy bayri tuxat yi wat masaaya moo tax doo koy jàng am may da ngay am wilaaya am xaalis yaa ngi dégg léegi nag fii tamit dañ ciy jàngale xasida li ñu ciy jàngate dafa bëri moom du xaj ci ay émission benn émission ñaar fukk ak émission ndax yonente bi fonk gi mu ko fonk moo tax benn bëy la ko boole wa bi Muhammad rasulullah alayhi xayru salaatullahi boole ko kenn xoolal saxaaba yi par 2-2 la boole malaaka yi 2-2 nit ñi ñeneen ñi ñëwaat par 2-2 waaye sëñ Tuubaa da lay jàng maanaam ku dëgg moo tax dëgg sëñ Tuubaa day joxe nag il faut que méditation maanaam ni mu fonkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn fonkee ko noonu aram ti faa xam naar yaag ñëpp la jëkk ji naar yi sax la njëkk a wax fii mat yi jaaxasu kaxoon xasaana jéggi naa kaw xasan nit ñu ñuul taxoo leen sëñ Tuubaa taxoo leen koo jóg yéen nit ñu ñuul ñi vous êtes en retard ndax naar yàlla wax ña daan tagg Rasulullaah ba ñuy yonente daan di soleen manto ñooñu la jéggi dafa demee ci minal baa xadim ca gànnaar mu ne nafaytu zannuhu bi anil xadim bi maa wana an misli kullu xadim ku moo sa liggéey Rasulullaah sa lottal naa la yaa na kon bu ñëw léegi nag mu ñëw ba mu jógee nag ci cadre yii ñoo doonoon yonente bi ma xalifa yonente bi mu ñëw ci 6 yi nga xam ñoo ci toftal muy 10 nag ñi ñoo njëkk dugg àjjana léegi nag Talha moo ca njëkk ak Zubayri ak Sahdin mu ni bi yàqi Talha wa bi Zubayri waaqi Sahdin najjini min dayri bayit bi fi mu ne nii képp koo xam bind nga ko juróom-ñaari yoon takku ko kenn du la buum boobu mooy bet la jam la ah dégg li mu wax ci darajay Talha ak Zubayri ak Sahdin najjini min dayri nag ma musal ci lor yi daa yaatu bet la jam la jaawale la serafal la ma waxoon mag mi bu ñuy ñaan ba mag ma ñëw rek mu ni ko mu wax mag ñi ni leen bu ma leen ñaanal leen ci boole yàlla buñ ma jaawale yàlla buñ ma fajee mer te ndekete diw mii moo tax muy wax ndekete moom dina fi jóge ba diw mi dañ koy jaawale toj bopp xaañ ko jaasi
te moom bu daan wax tamit moom loolu du ko def ci àdduna. kon danaa wax sëñ Ablaye mu wax sëñ Sonia bu Ndiaye mu bindal ma ko. lu ma doon bind. d'accord day yàq gis nga tuxatu li ci sëñ Tuubaa def amul xasida gum ko def mëni laa ko tuddee man mëni du xam nga mëni dugg restaurant plat préféré boo bëgg moo nga fa aajo ju nit am mën nga koo xaatim mu sallas mu rabbaak mu nangam aajo ja faju du taxaw. kon xasida gi rek doyoon na si yow. kese murid yi ñenn ñi certains ñoom dañoo crier dañoo dëgër bopp xasida gu ne ñu bëgg koo làmb waaye tuxatu boo ko mënoon saxal suba teel ñett ngoon ñett doy na Seera Faal xamal na ni ma ku toog ci jotaay aajo sàngam lu mu pata nga jàng ko 18 muy xayu da nga bàyyi mukk yi doom ja ngay jël xayu jàng ko yàlla faj man moom moo ma ko wax man 18 tuxatu ci jotaay mu faju jar ay caali bu tuy bëri rek tey sii rek ëpp na ci waaw bu nga ko mu ñëw ci sax di nag ak saxit bokkuñu kii troupeau la yoroon yonente bi naan ko boo nekkee ci yàlla bi doon nodd te kii noddukat la ay tur ñoom dañoo dund sax din saxit comprendre mu ne wa bii saxidin wan na xaw fi naj ni min kulli ma xaafoo min fitati bii histoire am ci koñ police sax ñëw di wax gars yi ñu dëgër bopp bañ yow ngay jàng bayit bii di ko jàng di ñëw wa bii saxidin wa bii saxidin wan na xaw fi naj ni min kulli ma xaafoo min fitati di ko wax amul tari boo ñëwee koo jox ndigal mu def ko kon loolu réew mi fi mu ne soxla nañ ko nag. koo ko wax mu def ko dëgg la ci dara dee saxit ak Abdourahman ibnu Xawfi milliardaire ba naj ji nii nag ma fegal min kulli maa xaw min fitna lépp lu ma ragal ci fitna histoire du fitna bii boo ko doon jàng dem Casamance bali di tàq du dugg ci yow waaw gis nga wala sëñ Tuubaa daa gën a wóor ay waxi demb ak paate maamu suñ ko mag xaati moom na jàll na lépp waxi sëñ Tuubaa gën a wóor lépp xasida bi nit ñëw na sama kër mag ni ma jox naa 10 million ngir mu xaatimal ma mu sallasal ma 58 bayt yëpp sama ndijaay ni ko yow de def nga erreur ba ma joxoon fukki junni fi ma toog laay def dóor ko mu daan lii bu ko murid xamoon dañ koy asraare aajo ju mënuñ la aajo ju nit am ku bëgg soxna ku bëgg jëkkër ku bëgg àgg ci yàlla lépp Seera Faal def na ko ci ku bëgg loo wax mu def ko comme na bàyyi seen ndaw waxoon meloon nga xam ni bu la saagaa sa aajo faju da koy def ci dara jee jibli wax na ko sa jib suwaali wa ballaxani mam laxari jaari da lay defal ijaab loo wax yàlla du ko def ba pare te ba pare góor ñi kenn du la rawati ci dara jee jibril te danañ ci ñëw gis nga léegi nag mu ñëw ba tey ci 10 yi njëkk a dugg àjjana mu ñi wa bi abi ubaydatan lu maa yufit ila janaan wakki anni maa yubit côté bii moom naa ci wax xam fi ne ni jàpp nañu yàgg ci télé wala am ci ay âge yaay tax yàlla bu xam-xam ku la ëpp pas-pas ci sëñ Tuubaa ak Seera Faal da lay raw tey ëllëg dégg naa fi koo xam ne télé bi jaruma koy tudd télé murid la te am murid la wax ne sëñ Tuubaa def fiixlu amri naxu liñ ci jàng zahaba mooy aller izhab impératif la joxe ndigal la demal waxul fii yajlubu waxul fii jalaba fiixlu maa di ëllëg la wax sëñ Tuubaa daa jox yàlla ndigal impératif la kooku nag ma dégg télé muy rafetal ak kii dañuy sóob rek dañuy wéeral booy rek rafetal gi moom fi mu ne moo ñu solo rafetal gi sax yoon sëñ Tuubaa li mu wax nañ ko waxee sëñ Modou Kara yàlla na gën a yàgg gën a wér moo tax ma bëgg ko sëñ bi dara am ñaawul sax sëñ Tuubaa dara am ñaawul fiixlu amri dañ ko jàng fiixlu amri jàng nañ ko fiixlu amri mooy joxe ndigal mu ni sëñ Tuubaa du jox yàlla ndigal kon kooku amul xam-xam bay di joxe ndigal bu ma ci doon joxe fii milliard te du jeex xool ijal jami allazi yakunu li abadan xaw na laa fiixlu maa ixtartu amala ci bismillah allazi qur'aanu xam nasala ci basmala ak yeneen yàlla yee maa ngi lay ñaan mbooloo mu bari moo xam dañuy dimbali ci xam-xam ak jëf ba faw te loolu mooy lii mooy Baay Faal yeeg is bi yeeg diw yi jeex na dani wabi abi ubaydata li maa yufit ila jinaani wa fi ani maa yubit ila janaadi wa fi ani maa yubit ci daara gaay boobu bay defa ëpp fiixlu amri ñaddil maa yufit lépp lay jëriñ du ay daay ñaan de lii force la jël ci la xam nga ni ñu demee dem Ngor barabu Baay Laay dem Daaru Bayre ak dëkk Seera Faal yi foofu doo ñëw ngir ñaan da ngay jël si ut ñëpp ñoddil maa yu fit lépp luy jëriñ ilaa janaat jëm sama wàll kuy jàng xasida ak tuxoon nga toog di ko jàng liggéeyoo dara te yow amoo xaalis amoo xiwal yow sa yaa defalul xoolaatal sa bopp yaa doxul de ut ñëpp maa yu fit la fiixlu amri la te lii daa jàpp ismullahi axzam waaye du waxtaanu émission loolu waxtaanu leneen la moom waaw waxtaan yi maa yu fit te nag ma fekkaat alkande mooy kuy jàng xasida gi jékki-jékki di tux wala di naan dem ci jigéen du am tuxar du koy jàng chaque sell day yokku rek at bu ne chaque koom chaque wilaaya day yéeg di dem rek waaye du wàññeeku yaa dégg léegi nag ba mu jógee ci 10 yi nga xamante ni ñoo njëkk a dugg àjjana jeex nañ daa ñëw nag ci saxaaba yi ñoom ñi Abdoulaye saxaaba yi seen doomi Abdoulaye yi te Abdoulaye dinaa ko wax ci beneen émission Abdoulaye am na ci juróom-benn Abdoulaye yoo xam ne ibnu Maktoum ibnu Salaam ibnu Nanga ibnu Omar boo jigéen bu tollee diggante moom ci mën moo nóori sëñ Tuubaa nga jël ju mboxam bii ëf ko ci góor lay jur te doom maanaam doom bëri xam-xam lay doon bëri alal te bu dee dem àjjana bëri ki dem moo jaam na soxna su ko def daan am jigéen rek mu woo ma wax ma ko li ma sama doom góor la sëñ Tuubaa ko jàng ci mën moo nóoree ni
secret bi ñu war a nëbb xam nga lan la woon xasida ak Cheikh Rafal yàlla ñu ko fànn ñi am tawfeex jàkkaar moom luñ fiy nëbbati amatul ay lii dañ ko war a nëbb noonu soxor ak iñaan la jàpp ak ñàkk tawfeex waaye boo mën tawfeex wane ko ñëpp jëriñ ko bi ak Abdoulaye najli am ni ci daraja Abdoulaye mi kay doo najli am ni ay Abdoulaye ñu ma ci jublu wala nit Abbas kon fii égal la Abdoulaye ibnu Abbas la bëgg a wax najli am ni doom nga ni ko kan mu ni ay lu ma ca naw wala Abbas doomu Abbas kon kañ ngay wax Abdoulaye ibnu Abbas da lay jàngalaale fii sax devinette kasir xil mi dafa amoon xam-xam boobu jox na suñu jaar mu ni kasir xil mi man mi jàng taxawat bëri leen sama xam-xam kii sa ngoog kii sa ngi nii di original la ngoog Abdoulaye ibnu Abbas wéeru woon jeex na moo raw nit ñu ñuul ñi de te nit ku ñuul ku ko naan it raw nit ñu ñuul waaw di sóoru naar ya nag waa mbusoo bi xam nañ bayit bii alxuraan bala ñoo am 7 ans mokkal ko di ko tari waa kër sëñ Mbàkke Buso waaye fi mu ne nag nit ñu ñuul ñi fi mu ne naari rawatu leen de. ñoo raw naari gannaaw sëñ Bamba. xoolal Makka fi ne nii barki Demba Ndiaye ba affaire bi amee Dubaay tareel xuraan gi bañ jëlee kàddu di wax nee na ñoom Sénégal da leen a yéem mooy benn dëkk boo xamante ni nit ki day téye alxuraan tari ko ba mu jeex du ko xool te ña ko fay def ñëpp kat ay murid la ay xaadim la ñu tudd ay sëñ Fallou sëñ Saliou sëñ Tuubaa bu ne malaka ni xuraan tam li kan yëdoom waroo ko weddi sëñ gopp wala boo ko weddee dañ la naan jant baa ngi nii fekk yow da ngaa am wànneem ñu naan la xoolal dañ laa bëgg a rey billaay du xool jant bi loolu bëri Sénégal nag moo tax fu ma waxee Sénégal dama ci génn murid yi moom damaa jàpp ci beneen continent lañ ne murid yi ñoom damaa jàpp ci ñoom dañoo bokkul ak nit ñi dara état du leen yóbbaale dara faaleel seen le xam nga la wax gis nga moo tax fu may waxee Sénégal rek jàppal ne yéen murid moom dama leen kastere tege leen ñee paqueté leen yéen bokkoo leen ci murid bokkul ci gars yi course ba bokku ci ala suñ bureau boobu ba gars yi naan wax balee sëñ ta naa maa ngi ci jëmmi suñu borom gi kon bokkuma ci ma ak sama waa kër te foofu laa leen lijjantilee seenu texe ba pare door a génn ni balee ñoom ñëpp waxandoo ko jàll ànd ak waaw bi ak Abdoulaye najlil umara ci àqi Abdoulaye mii kay doomu Omar mooy Abdoulaye ibn Omar bu pare ci mu ne a nit fi dahban maa yuru darara nang ma fegal ba faw lépp luy ñoddi lor xasida gi day may xéwal waaye day may kaaraange yaa ngi dégg càppangoog nag kum sonal bayit bii ñi may dégg moom xam nañ li may wax defal naa koy millions yi nit ci wàllu cat te waxi suñ Tuubaa wa bim ni masudin ci daraja ibnu Masud wa jaay ni salaam ak daraja ibnu salaam xinnil balaa nag ma fegal balaa Ebola yeeg sida yeeg corona yooyu da nga ciy mucc wa dura xay nin loru bët wa kalaam ak wax lii nu cat loru bët ak làmmiñ mooy cat di bayit baa ngoog dinañ joxe secret bi insha allah mu door a ñëw ci Abbas ak Hamza ay baayam lañ bàyyi tëxam lañ Abbas ak Abdoulaye Abbas maanaam Hamza mii tamit ak Abdoulaye ñoo bokk bàyyi yonente nag baayam moom yaayam kenn la doon maanaam góor la kenn la doon ci moom daal góor la boo toppee Sëñ Tuubaa it maam waroon na sali ñu ko mel maam Balla kenn la ci am ci góor yaayam moom maam Balla mooy wajuram kenn la ko am comme Abdoulaye ni mu demee ci yonente bi xam Sëñ Tuubaa la yonente bi di moom mu ne yaa rabbana bi xumatil Abbas yi wa Hamza bin anifi kulla baas yi lu tax mu ñaan ci daraja yi ñii lii Hamza dañ ko rey ñëpp siiw na war mu yow suñu borom ci war ma ak Abbas ak Hamza nag ma fegal bépp ay da ngeen boom ray leen nag ma fegal bépp ay man mi jaantu fa Hasan bi Useyni ay sëtu yonante bi la mu ñëw mu wax ni bi xumal Hasan wa Useyni Seydina Ali mooy seen waajur waxoon nañ ko sànq julli fi daaran bi nóoree ni ci daraja ñaar ñi nag ma tabe ci ñaari kër yi ñaari leer yi mooy nóoree ni gis ko mu ñëw nag ci doomu yonante bi góor ñi ak jigéen mu ne bu xurmatil xaadimi suma taaxir safi zawahiriya ma damair fii nag lu sewoon fi chaque jour moo ko borom xam-xam chaque jour moo wax leen ko di leen Sëñ Tuubaa buñ topp xaside yi daa bëri dañuy ratatati di jàng di leen méditer di science ci warum ak xaasim ak taaxir safi nag ma sellalal zawahiriya samay biti lépp luy feeñ ci man tuxfatu koy jàng du salte tuxfatu ku koy jàng day bàyyi fa doon daa solo yére yi tilim kanam nga day biriyee ku fa du koy jàng doo xëy waaw maanaam ko suñu turam sama xel day am si mag mu dem dëgg la ku àndoon Sëñ Tuubaa mu ne diw moom moo reflété si kii sàmbare na loolu moo nekk sama xel ndeysaan dëgg la mooy xam nga ñu bari ñooy tudd dañ leen a rey daanaka xaaj bi yëpp loolu la dëgg la te fi mu ne ñooñu daa mel ne ñoom ñëpp dañoo ñëwaat lu wër ba si seex yi nga mujjee tudd dëgg la xel daa am si ñaar ndeysaan gis nga de moo ngoog ndeysaan xoolal safi zawahiriya zahir lan mooy contraire bi du baatin baatin lu mu daano du nun du ko indi ci waay bi daa jël synonyme indi ko ci fii sew sewa ngoog
zahir fu mu ñëwee baati na war a ñëw de mu ni safi zawahiriya na nga sellal sama biti ma damaayir ak sama biir ma baatin bu ko defoon nun lay daanoo te suma taayir yi raa bi raa la war na doon nun mu jël synonyme mu baatin raa la daanoo mu dugal ko ci day jàngale waale waaye booy ils sont parés sax nanguñ jàng waaye sëñ Tuubaa ci biir xasida da lay jàngale waaw sëñ Ablaye dina la laajaat ñuy booy maanaam sama classe yi bu ñoo xam te neexul ñoom dañoo nangu ta jàng pare waaye buñ jàngoon bàyyi sëñ booy waxoon nga ko keroog mooy ñan waaw booy mooy ñi tëkkaleeg sëñ Touba waaw te duñ seen morom dëgg la loolu dem naa bëgg mu leer ba nit ñi jàpp ne ñun ñii sëñ Touba sëñ saa wax la sëñ Touba mu ni booy amul tëgg de nee na gaa yi baax ya booy daal ñooñu la yow demal rek waaw baax naa ko leeral jaana gis nga léegi mu ñëw ci beneen doom bi Ibrahima mi moo wàccoon ci Tabaski jox ko ci Kawsara kooku la rafaatal seen rafaat mu jox ko Sëriñ Asan Fall Sëriñ Asan Fall moo waxuma ni maa moom siraat waaye boo ëllëgee balaa kenn dafa jaar maag sama waa kër ñoo fa jaar ba cëppeelu ku fay jaar doo fa jaar innaa tey naakal Kawsara fasal li rabbika wanhar inna saane wal abtaru te lii war nga koo gëm ci ndogu sa ñam di xat yi waaw bàyyi ja lam doon def doom jaww ji ko multiplier boobu bàyyi ba ñëw day waaru ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njëbbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a raw. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.